yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes na si gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo ñi ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi da ngay fomp muy gën a rafet fii dong la ci Taïf Karo Jibi Bamba mooy gérant bi karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi nga mën fi fekk karo italien espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60-60 wala poli 1m20 yii nga xamante ne bii pour salon la salle de conférence wala couloir ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn ay carreau faïence pour cuisine wala toilette lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fii yow mi soxla ay carreau parquet gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo andil leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire Taïf Karo moo ci mën ay carreau grès salam grès émail wala grès poli 60-60 ay pâte de verre ba ci ay plinthe ay marche escalier wala contre marche ay carreau espagnol 60-60 40-40 wala 50-50 nga mën fi fekk Jibi Bamba mii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo mbokk yi nee naa la roy du nuroog pire te ki mën ak kiy jéem bokkul jëlal suñu numéro téléphone jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk. ayca mbokk yi xarit yi ñoo ngi amaat mbégte contentement bu baax a baax jàkkaarloo ci site bu mag bi di Lutte Motivation di leen jaajëfal waaye di jaajëfal képp koo xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel waaye di profité rek di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital di leen ñaanal li nga xamante ne mooy wër ak wërle également tamit di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw di leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté waaye mbokk yi tey maa ngi fi nga xamante ne mooy Yoff seet si un très grand champion seet si ndaanaan seet si kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb day jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda wane boppam muy ki nga xamante ne mooy Thiatou Nguéweul moo woon combat si diggante ak ki nga xamante ne mooy Diop 2 gis nañ la fa xew di félicité ki nga xamante ne mooy Diop 2 di ko encouragé moom mi nga xamante ne mooy Thiatou Nguéweul champion la ndaanaan la tey moo tax ñu ñëw fi nga xamante ne mooy Yoff fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy lamb ak actualité lan moo tax mu gëj a génn mbokk yi dama koy bàyyi mu nuyu génn bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi maa ngi lay ziar Thiatou Nguéweul. maa ngi lay fay Khalil di la bëggee bu baax di bëggee xas daali di sant yàlla di julli si yonent bi di gërëm suma ñaari waajur di gërëm waa Yoff di bëggee ñëpp di bëggee kilifa diine yi kilifa aada yi di la bëggee bu baax di bëggee mbayaar yi boo yi fi fekk di bëggee sama waa koñ bu baax maa ngi lay bëggee. naka koor gi. waaw koor gi ñu ngi si kawam rek di woor comme mooy noonu rek. waaw. boo ko yeneen bëri. non bëri dañuy woor gaa yi sonal rek non bëri dañuy woor gaa yi sonal bëri rek gaa yi sonal bëri rek mais bëri. jàppale sa morom bëri. non bëri ay kilifa lan dañuy woor dofuñu. mais ñenn ñi. non loolu xalaatuma ne loolu am. Baye Fall maa de. non Baye Fall maa moom mbër bee zóor beex ki dul mbër ak lépp dafay am maçon beek am na ñoo xam ne moom noonu la ñuy geebe. ndeysaan depuis boobu. waaw depuis boobu waaw. kat si la nekk. waaw depuis boobu maa ngi fi rek maa ngi si jàmm maa ngi fi maa sama gaaya sama mbokk yi rek ne sama ruxut ceene sama bopp waaw. lu waral loolu bi. waaw lu waral loolu bi mooy dafa am si lu jóge te boo amee si loo jógee am na loo xamante ne lu bari pour nga ñëwaat si fële ka nga toog xoolaat sa bopp quoi. ci li nga jógee lan la servi. waaw wax dëgg yàlla bett na ma mën na ma. waaw bett na ma mën na ma lool wax dëgg yàlla mais nag yàlla sunu borom moom mooy dogale nu ko neex xëy na loolu la na moon quoi. lan la bëggoon ci làmb ji sa diggante ki nga xamante ne mooy Diop 2 lan nga ci bëggoon te réussir oo. waaw li ma ci bëggoon mooy li ma def ndax ku ne xam na ni booy xool dañoo xeex bi déclenché xeex ma daw xeex ci kawam muy riposté ma jaar si suufu kuwam jël ko mais ba ma ko jëlee si diggante boobu daa am erreur bu ma def rek moo tax xam nga ma ñàkk làmb ji waaw. ban erreur. waaw erreur bi ma def mooy tey jii bi ma laloo si wetam li ma dute moo bari quoi. damay def lii looloo ma ñàkk loo waaw damay bëgg def lii boo xoolee bi muy déclenché mbot dama koo taf jël sama loxo taf ko si genou bi mais après dama bàyyiwaat sama loxo bëgg koo yokku su ta xel ko pour mu daanu boo seetaanee combat ba yow di nga gis ni Diop 2 man maa dévier boppam pour mu bañ a laal suuf sax. daf mel ni Thiat léegi eeram jeex na fi nga xamante ne mooy biir yëmbal wala continuer lay nekk. non
yëmbal dama fay am ay adversaire. da nga duggaat yëmbal. non dama fay am ay adversaire pourquoi baax fi wax maa ngi si làmb ji ñëpp laay bëreel. waaw yëmbal dañ laa jugal de. non jugaluñu ma sax. xam nga tey jii nga dugg ci quartier daan fa ay nit yu bari kenn daan la tey jii loolu lu war la. te Diop de ñu ngi koy encouragé di ko ñaanal yàlla na ko ndam li jik champion la quoi. ñu gisoon face to face yi gis nañ ki nga xamante ne mooy Diop de daf la ñeme woon trop à chaque fois yow bu ma la jàppee làmb ja jeex nga naan ko fii doo fi am tus yooyu nan nga ko doon dundee. waaw loolu noonu wax dëgg yàlla leen fi waxante yëpp luñ gëm la rek. barki Serigne Touba leen fi doon wax yëpp. te ku ne xam na ne tey jii man li waxuma loo xamante ni damaa ñëw ba làmb ja jéemuma dara. man booy xool làmb ji lépp si man la jeexee. maa songu maa bëri mu jeex. kon tey jii ni li nga xamante ni moom laa xam nga tey jii moom man damay programme Diop de day programme mais yàlla suñu borom mooy dogal. mais jour boobu ak lu mënoon a xew Diop de mooy am ndam quoi. mais ñu gis site bi am na après nga dem di réclamer ci plateau yi lu waraloon loolu. waaw parce que site bi booy xool tey jii maa jiitu mais jiitu naa mais Boy Diop dóor na épaule mais nag après tamit boo xoolee da ngay xam ne daal ak lépp lu mën a xew arbitre moom la mën a jox victoire quoi. ñu ngi koy encouragé di ko ñaanal ndam lu jukko Diop de daan ki nga xamante ne mooy Caatu Ngéwél ndax dafa yàq dara ci sa parcours. non wax dëgg yàlla nu ma la ko mën a waxee tey jii li am na ba pare mënuma woon a wax war na am warul am mais tey jii bu fekkoon man maa sañ quoi loolu du musa am na ñeneen ñu ma daan ñoo xamante ne daan nan ma mais wax dëgg yàlla ni ma sama defet mën ak Diop de mi teew ma noonu quoi. kon affaire da la fa mettre au fond. waaw wax dëgg yàlla neexuma nag. lu tax mu lay metti au fond. non da dul lu ma war a ñàkk rek. da dul làmb ju ma warul woon a ñàkk. gëmul ni booy bi mën na laa daan. non mën na maa daan Diop de champion la mais làmb ji laa warul woon a ñàkk. dafa am loo xamante ne da la ko empêché. lu bari. comme lan. non si sama vie man fi ne instant bi toll nii mooy loolu de. amatoo espoir. non ñàkkuma espoir mais maanaam tey jii làmb ji daal am na lu ma jàngal am na lu ma jàngalu tey jii am na ay jotaay yu bari ay fu ma doon dem maanaam mënatuma dem si yenn yi lu tax loolu lu tax mënatoo dem fi nga doon dem. parce que ki ma daan waruma woon a daan. kon dafa mel ni da ngay rus a dem foo xamante ni mooy loolu. barki Seydina Muhammad wallaahi du caaxaan. mais làmb la. waaw làmb la déggoo mooy la am na ñeneen ñu ma daan mais combat bi man li nax lu la bett jëlee la kaw quoi. dafa mel ni yow instant yi da nga xaw a rus quoi. waaw dama rus waaw. bu fekkoon da nga ñëw wane woo li nga xamante ne mooy fulla ak fayda ñëw war a yaa fuus boobaa mën nañ wax ni foo dem doo mën a sikki mais da nga ñëw dëggal sa bopp bëre. waaw loolu am na mais xam nga tey jii nit da ngay am làmb am ñu la nit ñi taxawoo. tey jii boo si jógee yow bu dee nit nga wala bu dee bañkat nga rek xam nga barki Seydina Muhammad doo mën a fonctionner du question que Diop de mooy problème bi. mais problème bi mooy làmb ji taxawaay bi si samay nit am taxawaay bi si booy yoo fi am taxawaay bi si samay supporter am yow dara umpule si. ñëw nga fi jël si ma ñëw nga sama open press. gis fi mbooloo mu tax voilà gis nga booy yi ni ñu doon pré combat bi. ma ñàkkewu ma ko si yaafus ndax man wax dëgg yàlla bi làmb sosoo ba léegi. kenn mësul gis ma bëre. di ñëw di daw. wala may bëre di teg ay stratégie di aw ay gauche di droite. man dama naan bu fekkee tol nga ni kër. am ay tànk ak loxo sax du ma la en arrière damay taxaw jëflanteeg yow. waaw ndax tey jii nii maanaam jëflante lu mu la mayul stratégie mënu la koo may booy daw di daw taxul nga daan kenn da ngay taxaw dëggal sa bopp te jëf bu jotee li nga mën rek ngay jëf. guddi googu noo ko dundee. waaw guddi gi ma Diop de da wax dëgg yàlla métti na ma sama jouru anniversaire la. comme fête woo. yow sama jouru anniversaire booy jënd cadeau yeex gâteau yi jënd lépp avant ñuy dem stade commande lépp. barki Sëñ Bamba jour boobu feet yi ma yàq daa bari de booy moom loolu baalu ñu ma ko dul ma ko musa baal wax dëgg yàlla. feet yi nga yàq daa bari quoi. torop barki alxuraan boo yëpp yoof gi maa intérêt feetu. wuur na alxuraan. nga toog jàkkaarloog gato yeeg yooyu ay ñoom seen. déggoo ki damaa daw. bi ma ñëwee damaa daw damaa mën a toog fii. kon toogoo ci koñ. non damaa ñëw tikki sama ngeem damaa daw barki alxuraan. ndax am na ñoo xam ne man wóor na ma ne buñ ma fekkoon foofu jour boobu man ak ñoom du yomb quoi. soo ne la combat bi combat capital la da nga ko war a gagné. loolu est-ce que jéewul ci la. non man nag gars yi duñ ma teg pression ndax gars yi xam nan ma. yow nu koy waxatee xalil man wax jee bari rek mais man bëri xam nan ma de.
barke alxuraan man damaa mbapat man mbër yu bari yi ñuy coow fii nekk si làmb ji man ak ñoom du ay détails fii de. dëgg la man ak ñoom temps yi mbapat la ma gën a doon licceel ku ma siy waxal sax rek ne man puusal doo mbër. mais heure bu tournoi Sadie premier tour ba final da nga may seen bëgg bañ. ndax maanaam bëre làmbaatu ma ko quoi mën naa ko wax dëgg yàlla mën naa ko. mais mosoon nga gëm ni yëmbal benn booy moo la fay freiné. non man mosuma woon a gëm ni yëmbal ni dina ma fa daan. barki foo ko tegoon. non sama gëm-gëm barki alxuraan xale déggoo ñu ngi cag si làmb ji mais làmb ji bu ma ciy wax mën naa see wax téere barki alxuraan mais nag. dañuy sant yàlla rek ñu ngi sant yàlla bu baax di sant ñi ñu taxawu ñëpp. ndax waaye taxawuñ nanu seetaanuñu ñu ko waata jàppale nañu bu baax a baax a baax. billaahi. am na solo ba tey dañuy woowee li nga xamante ne mooy wax waaw. waaw. amateur yi déggoo sama combat bi barki Mouhamad li ma si daj mosuma koo daj si làmb. comme gars yi nee nañ Diop 2 dafa la xaw a sàcc doole. non man ak Diop 2 dama see entraîné barki Mouhamad ba mi combat bi dëgmal. Diop 2 man ak moom ñoo bokk ménagère te seetaan ngeen signature yi. moom mu ma naan da ngaa gaañu man combat bi muy jige si maanaam wéru ma moom Diop 2 moom xam na ne man dama gaañu. loo bëgg a wax foofu. non moom sunu signature boo ko seetaanee. waaw moom wax na ma ko. da ngaa blessé. ne ma da ngaa blessé waaw. si. wax na ma ko ba pare wax ma fi ma blessé ne ma da ngaa blessé place temps. kon da nga bëgg wax ni da nga ko koo wax. non xamoon na ko. non xam nga fii moom làmb. wax dëgg yàlla làmb moo tëddee noonu. tey jii nii yëmbal gi Diop 2 dëkk. man du ñàkk am na ay booy yoo xam ne dañ ma fay bëggee. man Yoff gii ma dëkk du ñàkk ñoo xamante ne dañuy bëggee Diop 2. tey jii maanaam mbër lu la dal sa moroom mbër yëg ko. mais ñàll est-ce que ñi nekkul ñii di fréquenté ci. waaw mais loolu amul benn problème loolu yàqaluma dara man yàgg na maa bëreeg mbër sax di contact ak ñoo xamante ne maanaam mën na noo faral mbër mi. ça dépend rek ndax dama doon dem géej di contact ak ñu ne. billaahi. ndeysaan am na solo bu nga jugee ci loolu ba tey promoteur yi ñoo ngi lay woo. waaw chaque jour ba tey jii. boo yaa ngi bëre di daan de. ba tey jii sànq nii rek bi ma yeewoo wax dëgg yàlla appelu promoteur moo ma yee. chaque jour bi xëyaguma du ma xëy bés te promoteur du ma woo wala benn ñaar ñett. waaw wax dëgg yàlla. da ngay tàllal loxo ci kaw wala da ngay may booy sens. non maa ngi fi pour làmb man li ma gënal man li may wax chaque jour su may bëre damay bëre combat boo xam ne su may dem. dan naan mën naa daan mën nan kaa daan mais man du ma bëreeg ay combat yoo xamante ni bëgg lu yomb la di bëreeg ay paa wax ay affaire yooyu man du ma def yooyu. combat yu métti ngay wax. waaw man ay combat jànq laay bëre. combat gamer. combat jànq non man mbayaar laa du ma gamer. combat mbayaar laay bëre. combat mbayaar daal ngay bëre. waaw. mais yan adversaire nga teg sa bët actuellement tey ba ma doon wax. barki Serigne Touba mënuma laa wax kii man moom wax dëgg yàlla aw ma habitude sax di tudd benn mbër. mais nag ku ma làmb booleel. rek pare naa pour bëreex moom. am na solo ñu gis ki nga xamante ne mooy Diop 2 laala ngeen cette fois-ci mu nar a jël ki nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor ku ne Ngor ne Yoff ku ne Yoff ne Ngor boobu làmb nan nga ko gisee. waaw làmb la rek. Diop 2 champion la Siteu champion la làmb moo leen boole. làmb xale bu neex la. mais coow li bëri na combat ba taxaw ñu jox favori ki nga xamante ne mooy Diop 2. waaw làmb moom yàgg naa am favori mais favori taxul nga man tey mën na noo jox Diop 2 favori mu ñëw Siteu daan ko. mën na noo jox Siteu favori mu ñëw Diop 2 daan ko. mais ñu ngi ñaanal yàlla ndam Siteu yàlla na ko yàlla may ndam quoi yàlla na daan Diop 2 jël bu rëy waaw. macha allah maa ngi ñëwaat léegi ci yow ñu wóyal li nga xamante ne mooy waxtaan maa ngi lay ziar. waaw delloo si ànd jaay. am naa jàmm bu baax kay. tey ñu seet sa mbër loo ñu mën a wax. waaw mbër mi li ñu mën a wax si moom bëri na bëriwul xam nga mooy loolu daal waaw. defetu Diop 2 defet bi nga xamante ne Diop 2 teg na leen ko. waaw defet bi métti nañu rek defet bi moom métti nañu quoi mais buñ xoolee lépp jël xel yi delloo ko si yàlla rek dañuy toogaat parce que moom moo ñu gënoon bëgg a ndam quoi moom miy bëre ji waaw comme moom bu ñàkkee rek war nañoo ànd ak moom xam nga soutenir ko quoi waaw. ban caatu ngéwél ngeen dugg. waaw caatu ngéwél bu dem sul tànk yi ne ngeen yaram bi indiwaat beneen xar kanam si làmb waaw. ndeysaan maa ngi lay ziar. waaw maa ngi delloo ziar jàmbaar. am nga jàmm. maa am jàmm bu baax a baax. waaw gis nga loolu ak verre yi gën daw kay. amul arrêt. ñu seet sa mbër loo ñu mën a wax ci mbër.
waaw parce que jëmu ji nii moo nekk jàmbaar joo xamante ni boo nekkul ak moom doo xam mën ngay dégg ñu naan caati ngéwal nii wala caati ngéwal naa wala nga koy romb mais nit ki buñ la waxul si moom rek bul seede si moom dara. ba kii du complexe de ñun dañu ay complexe wala nekk si télé bi di wax naan ay nii de nit da ngay gëm sa bopp ñun ay mbayaar lañ duñ xaadi Diop 2 nag defet bi ñu daan nii comme ay nii ñun yóbbuwuñu fenn arrière luñu fenn waaw ñun dañoo xare ba yegg si fiñ tas ba yegg si fiñ nekk nii mbër mosula bëreeg paa ñu mu bëreel ñëpp ay moromam lañ te ñëpp da leen a jàpp defaral jàll dem fële na la nan yaa ngi comprendre comme Diop 2 bu ñu daanee ndam loolu noonu yàlla na ko jig mais yàlla baax na. lan la ñuy xaar. instant nii xam nga lan la ñuy xaar ci caat comme li mu indi woon contour moo Diop 2 loolu la ñuy xaaraat loolu noonu loolu la ñuy xaaraat te loolu lay indiwaat. comme ni mu indi woon contour moo Diop 2 sëq ak barke loolu la ñuy xaaraat mu indiwaat. suul na tànk yi nengeñ na yaram bi yàlla mu moom ndam di maye Diop 2 mënoon nañ am ndam si kawam mais duñ ne caat entraîné wul wala lii ak laa mais sénégalais moo nekk nit koo xamante ni boo amee defet rek ñu naan nii wala naa Diop 2 dañoo war a daan nañu. am na solo mais yàlla baax. jaajëf. guerre des promoteurs yi ngi taxawal lamb yaa ngi taxaw coow li bëri na nan nga gisee combat yi nga xamante ne taxaw ak promoteur yi. waaw combat yi taxaw lamb neex na ndax booy xool VIP yi am nañ ay combat ñëpp am nañ ay combat mais dafa am benn genre système daal boo xamante ne mu ngi xaw a daw si lamb léegi lamb dañuy bàyyi combat bi neex wala combat bi jaadu tëgg combat bi nga xam ne moo leen saf promoteurs yi. côté boobu war nañ di si fee di xool tamit lu xaw a neex amateurs yi tuuti ndax tey jii nii ba si man combat yi may proposé man yi gën a jaadu yi jaaduwul moo ko ëpp xaalis. yu jaaduwul moo ko ëpp xaalis. waaw yi jaaduwul combat yi jaaduwul liñ ma si fay. yi jaadu fayuñu ma ko. ok li waral loolu. parce que mooy promoteurs yi dañuy tëgg fi ne pour xaalis n'est-ce pas dañuy tëgg instant yi tamit pour mbooloo. donte ne ñun moom wax dëgg yàlla dogal na ne ñun am nañ mbooloo te ñun ñi ñoo bëgg bëreek ñun man du man maay bëgg bëreek mbëri man mbëri ñoo bëgg bëreek man. est-ce que yaa ngi comprendre mais comme ñuy sóoraale ñeneen quoi ñeneen mbër yi nga xamante ne tey jii ay champion lan te fekk ne seen ginnaaw demee fa noonu ñu di leen sóoraale ñun tey jii ni dañuy bëre ñun heure bu ñu bëggee bëre dañuy bëre mais am na ay mbër yoo xam ne dañuy bëgg bëre te gënuñu leen doon ay champion mais pour ñu am combat problème lay doon te war na leen a geesu bàyyi leen xel ndax tey jii nii ñun ñëpp si njur gi lan rek. tey jii loo yóbbante làmb loo xamante ni dañ koy rectifier yokku dara lan lay nekk. waaw man li may yóbbante sax du làmb man li may yóbbante xam nga ñan laa koy yóbbante ngir yàlla war a suuri yéen ñi nekk si internet bi yor seen ay téléphone wax bu ñaaw bu ne ngeen yëkkati ko teg ko si doomu jàmbur wala wax bu ñaaw bu ne ngeen jël ko teg ko si doru doomu aadama boo xam ne xamaloo leen ko dara di wax lu ñaaw di def lu ñaaw. dee leen sóoraale ne yéen ay nit ñoo leen jur nit yooyu leen jur ñoo jur ñeneen ñi ni leen jigéen jure la jigéen jure ñeneen ñi te tey jii doomu aadama ni nga yéene sa bopp yéene ko nit ñi mbër yi ngay gis ñun ñëpp duñu ay noon làmb la dañuy waxante dañuy neexal mais taxul nga gis benn mbër di wax si benn mbër lu ñaaw wala mu koy def lu ñaaw tey jii mbër mu si am tolof mbër du lu fa jiit mais da ngay gis ñoo xamante ne si internet bi la ñuy ne yor seen téléphone lu ñaaw rek la ñuy wax ngir yàlla si jëmmi Serigne Touba ak weeru koor wi fexe leen ngeen rafetal ngeen jéem a organiser seen vie mbër yi ngeen di saaga wala di leen wax lu ñaaw ñu ngi jéem a xool nun organiser seen vie mais amu leen benn yar amu leen benn taalube amu leen xamu leen àdduna amu leen savoir vivre da ngeen di décourager loo doomu aadama bàyyi leen nit ñi def leen ni leen yàlla def fii nit ku nekk ala kulli leen li yàlla bind fii nit mënu ci dara kon nag respecté leen doomu aadama yi ba pare di waxaat beneen affaire mooy waa làmb mooy nan gën a jàppalante rek gën a bokku ndey gën a bokku baay ndax tey jii nii ak lépp lu mën a xew yi fi jaar yéen a ñëpp mbër mu si am problème da ngay gis mbër yëpp ay bàyyi lépp luñ jàpp ñëw taxaw kon ñun ñoo bokku ndey ñoo bokku baay bu nangu kenn duñu jaxase suñu biir wala bu nangu kenn duñu féewale nit ku nekk li nga war a am ngay am di ñaanal nag suñu mbëri dëkk bi yëpp jàmm bu baax a baax di leen ñaanal ñoom ñi si am ay combat yëpp yàlla na leen yàlla defal ndam di leen wax ne tamit encore une fois ñun mbëri Yoff yi Ngor Wakaam Yoff noonu laa koy waxee sax ñoo bokku ndey ñoo bokku baay nan moytu ay détails ay diw moo ni ma ay yaani ma maane la man boo gisee Xalil man depuis ma bëre ba léegi am na ñoo xam ne ñoo bokku ikiri gisuñu ma am na ñoo xamante ne si mbedd mi mënuñu maa gis xam nga lu waral loolu man de nature noonu laay doxee man ñii laay toogal booy yi rek laay toogal ñoom laa am xam nga lu may bañ yaa fi wax lii wala yaa fi def lii ndax tey jii jommale naa loolu sama bopp moo tax du ma fréquenté kenn
tey jii nii ñun ñi nag si biti dan may waxal ay façon wax yoo xamante ni xamuñu ko si man. mooy maanaam Caatu Ngéwél dafa lii dafa rëy lii dafa man melu ma noonu. maanaam li ma mën a composé sama booy yi. koo mën a ànd rek waaw li ma mën a composé sama booy yi mënuma koo composé keneen. ni ma mën a melax ñoom mënuma koo melax keneen ndax ñoom ñoo mel noonu si man. booy nii bu ma amee combat kenn dootul lekk kenn dootul naan lépp lu ñu xam dañ koy def. kon tey jii man bu may nekk ak booy yi wala fréquenté wu ma ñenn ñi wala gisuñu ma ay kambis tax ñu bëgg maa sikkal ñoom ñu ngi juum. du dara dama buggul ku namaan yaani ma wala maane la ñii man ak ñoom bi ndalee nekk ba tey kenn musul dégg Caatu Ngéwél moo bu at jàppal booyam yi bàyyil booyam yi wala booyam yi nee nañ Caatu Ngéwél moo leen waxal lii wala moo leen waxal lële. kon nag ngalawaay mooy nañ jéem a rafetal rek te xam ne nit ku nekk xoolal nit sa bopp ku nekk ki nga mën a àndal ngay àndal kase bu kenn forcé kenn mu ànd ak kenn man ku ma àndal ak ku ma àndalul yëpp jàmm laa la yéene. kon nañ yéenente jàmm quoi àdduna moom jàmm rek moo fi ëpp solo leneen lu fi nit woote leneen ndax tey jii nii nu ma la koy mën a waxee. booy xalaat lu bon rek bu sottee gaañ la. booy xalaat lu baax nag bu sottee jariñ la. kon nañ jéem a yéenante jaamu quoi. di bëggee nag ñëpp di bëggee nun koy waxee liñ coo maa ngi koy bëggee doomu ndeyu le jeune doomu ndeyu Momo liñ coo le jeune transitaire le jeune promoteur. liñ coo nag combat bi woo naa la yàlla jeune pour ngeen ñëw jàpp si combat bi gisuma la damay def nag ay ndogu marmite di kër. te da ngaa war a ñëwee ak doole. loolu kañ la. marmite di kër bi mu ngi am 20e jour koor invité naa ñëpp. bii passé defoon naa ko yàlla def na ci xéewal bu baax. lincoo nag bii dama la si woo naa la si combat bi gisuma la lincoo fexeel ba naa la gis si marmite di kër bi di bëggee ñëpp di bëggee Ablaye Diouf Sarr. di bëggee Ami Top jigéenam la député xam nga. di bëggee sunu monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb. xam nga. di bëggee maa ngi bëggee daal sama ndijaay di bëggee sama ndijaay Thias Mbay sama ndijaay Pam Mbay Danger Kam Sarr Père Yaaku Mbay xam nga ndayaay Yaasin Kuli maa ngi koy ziar mooy goro Caatu Yoff bi tey la anniversaire am maa ngi koy souhaité di ko wax dundal lu bari di bëggee Binet aussi mbayaar la tamit moom tey la anniversaire am maa ngi koy souhaité di ko wax yow dundal yàggal wéral di bëggee ñëpp di bëgg di doxantu ba côté Kër Massar di bëggee nag sama mère Kumba Mbuub mère Kumba Mbuub maa ngi koy bëggee bu baax a baax moom sama yaay la sama lépp la maa ngi koy bëggee bu baax xam nga di bëggee waa kër gi yëpp di leen bëggee ñoom ñëpp di bëggee aussi tamit jali bu ñuul maa ngi koy bëggee bu baax a baax sama mbokk la mu ngi dëkk ba Zak Mbaaw maa ngi koy bëggee bu baax a baax di ko ziar ñëpp xës di ziar sama xaritu yaay yëpp di bëggee sama yaay bu baax maa ngi bëggee sama yaay bu baax di bëggee sama yaay billaahi di kontaan si moom di ziar sama mag jaay na ba Pepe maa ngi koy gërëm moom tamit wax dëgg yàlla mu ngi ñuy taxaw kon pour lu yaay di ñaanal sama yaay yàlla bàyyi ko fi ba mu fekkee lépp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal mbayaari nag yàlla defal leen jàmm balaa déwén yàlla gën a ful xéewal yi ñëpp am ay xéewal ba zedd di la bëggee di bëggee xës daal yi xam nga di wax ni nag liñ fi wax lu jub rek ñu xam ni sunu borom la lu fi manqué ñu xam ni doomu aadama moomatul di bëggee Ahmada aussi maa ngi koy bëggee Ahmada maa ngi koy bëggee borom wakaam di bëggee Eva maa ngi leen di bëggee bu baax di bëggee Nday Mbàkke maanaam maa ngi bëggee képp koo xamante ne da ngay sonn si Caatu Ngéwél maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. ayca am na solo bu baax a baax ñoo ngi koy kontaanee ci li nga xamante ni mooy disponibilité am di jaajëfal ki nga xamante ne mooy xës daali moom mi nga xamante ne moo nekk si cadrage bi di ko jaajëfal ci liggéey bu rafet. di bëggee aussi Baye Jili Tarkinda waaw maa ngi bëggee Tarki sama PDG. sama doomu nday borom dëkk bi. waaw sukaru koor gi ñëw na. Baye Jili moom dama lay wax loxoom du jóg si man moom wax dëgg neex yàlla. sama nit la. temps yi damaa xawoon jagadi mais wallaay da see def xaay sama yëpp maa ngi koy bëggee bu baax a baax doomu ndeyu xës daali boo xës daali nag laa bëgg tëgg seen combat. Baye Jili xës daali lan. Baye Jili poids lourd la de. gis nga biir bi ni mu sol bu la ko tegee. barki Serigne Touba bu la Baye Jili tegee biir bi nga xam ne lépp dëgg la. di bëgg Baye Jili Colobane aussi tamit doomu ndeyu Baye Jili Tarkinda di bëgg Cheikh Seye di leen bëgg di bëgg Koña 2 aussi sama doomu ndey di ñaanal Seck Ndaanaan daa war a bëre le 6 juillet mox Laurent maa ngi koy ñaanal yàlla na dóor Laurent mu daanu di ñaanal Caatu Yoff yàlla na ko yàlla may ndam si kaw Caatu Yoff Modja aussi day bëre yàlla na ko yàlla may ndam Ama bu Yoff yàlla na ko yàlla may ndam bu ñaaw bi
bu ñaaw bi jeune mu ngi ñëw nag jeune phénomène la bu Yoff bëri na benn combat mais xale bu am riir la moom tamit ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam lu seddu guy di ñaanal mbër ngéwél sama boy bi di wax nag promoteur yi nañ ko jël as ménagère am tamit na si taxaw ndax xale la nangu daa entraîné te wax dëgg yàlla fii booy yi gëm nañ ko kon nag na ménagère am fexe jox ko combat wala bu ko mën la jox combat mu jox ñu licence bi ñun ñu utal ko ay combat ndax dafa war a bëre te dafa nangoo entraîné chaque jour matin midi soir day entraîné si làmb rek lay dox kon nag daa war a am combat sonu ikiri nag képp ku si am combat bu ma yëgul fàttalaa ñaanal maa ngi jégalu di féliciter Lamp Mor Lamp maa ngi koy féliciter bu baax di féliciter doomu Yoff wax dëgg yàlla ndax gars yi fan yii yëpp seen combat yi mujj ñu ngi def ay résultats yu rafet ñu ngi ñaan yàlla na jëm kanam bu nu waree combat yi si kanam ñu gañ a waat lépp si barki Sëñ Fallu am na solo ñu ngi leen di jaajëfal